a contribué à la marche du lycée et à l'épanouissement des élèves. Comme le disait Ibn Khaldun, l'enseignement est la base de la civilisation et le pilier de la société. Cet enseignement, par votre dévouement avec sagesse et générosité, vous l'avez accompli, faisant de votre carrière un véritable acte de service et de foi envers l'école sénégalaise. Shukran, ya Ustaz. Silla, tout le monde l'admet et vous en remercie. Vous avez été bien plus qu'un administrateur. Vous êtes un véritable chef d'orchestre de la communauté éducative, de notre communauté éducative. Celui qui harmonise les efforts des enseignants, des surveillants, des élèves, pour que l'école demeure un espace de savoir et de réussite. Dès ma prise de service, pour les premiers lycées que j'ai visités, j'ai pris contact avec vous. J'ai été véritablement, épanoui de vous rencontrer par votre courtoisie et par votre politesse. Par votre engagement et votre courtoisie, vous avez tracé la route avec rigueur et empathie. Vous avez toujours œuvré pour l'efficacité. J'ai pu le démontrer et le témoigner. La garantie de l'équité, vous avez été la garantie de l'équité, l'accès éducatif de tous les élèves. Que ce soit l'accès aux établissements, que ce soit l'accès de confort. Ce qui nous vaut de toujours, comme ils l'ont dit, demander à l'État la construction du lycée. Mais je voudrais les rassurer. L'État ne se désengage jamais. Le processus est en maturation et le lycée sera construit. Il n'y a pas de doute. Cher proviseur, par votre humanité, vous inspirez confiance et respect. En guidant le lycée Plan Jaxaay, vous avez non seulement assuré la bonne marche des activités pédagogiques et administratives, mais vous avez façonné aussi les conditions de l'excellence, quelles que soient les contraintes, quelles que soient les difficultés, et de la réussite éducative. Aujourd'hui, au nom de toute la communauté éducative et des plus hautes autorités, je vous exprime encore une fois l'hommage de toute ma gratitude pour votre engagement indéfectible, votre contribution à l'avancement de l'éducation, votre abnégation exemplaire. Chers proviseurs, dans les quelques moments difficiles que nous avons vécus ensemble, vous avez été un véritable capitaine du navire. Vous avez tenu la barre dans les tempêtes, en gérant bien les crises, en communiquant bien, en gérant bien les conflits. Grâce à votre vision et votre sang-froid, vous avez maintenu le cap vers le dénouement. Nous le savons, sans capitaine, le navire s'égare. Mais avec vous, il a atteint son port. Et vous avez été l'arbitre qui apaise, le protecteur qui défend les élèves et les enseignants. Vous comprenez et impulsez qu'un chef n'est grand que lorsqu'il se fait le serviteur des autres. Ce faisant, vous avez été le visage de ce lycée Plan Jaxaay auprès des hautes autorités et de la communauté. Vos rencontres avec le ministre de l'Éducation l'ont prouvé. Vous avez incarné la confiance et la crédibilité de l'établissement. À travers vous, ce lycée a toujours... xeex bi metti lool ba ñu nekkee lycée Plan Jaxaay enseignants yi parents d'élèves yi suñu autorités yi fi ci baaru CREI yàlla na ko yàlla def tiyaabo amiin yaa rabbi faute bu ngeen mës a corriger élève ba def faute ngeen corriger ko yàlla na ko yàlla def tiyaabo mais dama bëgg a def benn témoignage ci Tamsir Sylla
Tamsir Sylla, je crois que man ak moom on a vécu souvent de grandes tensions dans son bureau. bi ñuy xamante dafa fekk mu nekk ci fin carrière man tamit presque maa ngi sama fin carrière mais wax naa ko bureau ma ne ko ce qui est important pour un intellectuel c'est pas d'être aimé ou détesté, c'est d'être marqué dans la voie évolutive de la marche progressive. Tamsir Sylla xam nga lu ma leen di wax xool leen métaphore bi dafa yore jukko safara. Tamsir Sylla dafa yore jukko safara. bu fekkee dangaa liw boo ñëwee bureau mu réchauffé la comme ay drap ba nga dem bu fekkee tamit dangaa nekk ci lëndëm mu taal la sa yoon mais bu fekkee tamit dangaa nekk ci loo xam ne du yoon mu lakk la. man boo ma laajee xam naa Tamsir Sylla ay demande d'explication xam naa ci lu bëri mais xam naa aussi combien il m'a rendu très grand. Parce qu'on a été avec des tempéraments différents, voire opposés. Mais il a cette capacité intellectuelle de rendre discutable et d'arroser à grande eau les sujets les plus brûlants. Tamsir, je ne dirais pas que Tamsir était mon ami, mais je dirais que Tamsir fait partie de ce yoo xam ne danga naan si c'était à recommencer ma xam leen parce que lu bëri dinañ ko def ci yow. yàlla ñu yàlla may jàmm may enseignants yi jàmm may ñëpp jàmm. wasalaam. que sama wëlëre sama xarit di papa Vieux Massaly ak soxnaam soxna Oumou Sow moom itam mi ngi ci jotaay bi Khadimou Rassoul Dieye moom itam man maa taxoon mu ñëw léegi la fi bàyyeekoo parce que dafa am réunion. gannaaw loolu damay njëkkee sant sama borom sant yàlla moom mi ma fi bàyyee ba léegi. liggéey ba retraité jaar naa ci ay liggéeyukaay yu bari mais fépp fu ma mës a jaar rek sama borom daf ma fay defal sutura sama liggéey ma joxe ko ni mu waree ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi itam di samay collègue ak samay kilifa ma am ak ñoom jàmm ñi nga xam ne ni itam ñoom ñooy samay élèves maa ngi sant yàlla fàttalikuwuma ci kenn koo xam ne amee naa la àq tooñ naa la déedéet note bu ma la waroon a jox ma jox la ko la juróom 2008 ba 2024 kon yàgg naa fa depuis Samba Fall yal na ko yàlla yërëm ak ña ma fa nekkaloon ñi jiitu barsaq ñëpp yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen ak collègues yi ma fa nekkaloon ñoom ñëpp ba ki nga xam ne nii moom moo ci mujjee moom laa mujjeeloon di professeur Tamsir Sylla mi ñoom ñëpp teraanga ak jàmm la seq ak ñoom duma leen fàtte ak surveillant yi surveillante yi collègues yi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen di gërëm di leen di ñaanal yàlla bu ko defee kon ok waaw bu ko defee kon ñi ma fi nekkal mbokk yi nga xam ne nii moom lañu teraanga ji nga xam ne moom lañu leen di defal tey jii ñu ngi leen di gërëm di leen di sant tàmbale ko ci surveillante générale soxna Aminatou Kane madame Sarr madame Thiene madame Guèye madame Kane ñoom ñëpp nee nañu kontaan nañu bég nañu ñi ngi sant yàlla di leen di sant ñi ngi sant seen famille di sant seeni mbokk ak ñi nga xam ne nii ñoom la ñu àndal ñëw ci cérémonie bi ñi ngi sant collègues yi nga xam ne ñoom la ñu nekkaloon foofu ak professeurs yi proviseurs yi ñu nekkaloon ñoom ñëpp ak élèves yi ñi ngi leen di sant di leen di gërëm yàlla subhanahu wa taala sunu borom fay leen yiw ak njëkk kon yàlla bu mu nekk sunu mujj gisee yàlla ñu yàggat gisee te lépp di ànd ak wér ak jàmm yal na yàlla mottali yéene yëpp mottali naali barkeel dund bi barkeel njaboot gi élèves yi yal na yàlla may leen réussite total def leen ay mag te barkeel leen ñun ñëpp ñu fekkee seen i njëriñ allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim asalaamaaleykum wa rahmatullah